salaamaaleykum waa Sénégal ñu ngi nuyu ñëpp di la ñaanal jàmm fekke tal ak mën wér-gu-yaram gu mat sëkk. Événement nag am na bii nag c'est l'événement de la Petite Côte avec la grande voix Titi war a ñëw Mbour def sargal jigéen samedi 7 mars incha allah ca stade Caroline Faye. Mbour nag bu xewlee région de Thiès yëpp a xewle. dem Ngekoox Ngaparok Somone Saly Malicounda Warang Nianing Joal Sandiara ak Thiadiaye guddi jigéen ñi la concert bu kenn mës ta gis kooku mooy la Lion te xam ngeen ne gaynde bu duggee ci ay gazon dina wane la mu mën ndax gaynde day xam gazon. samedi 7 mars. léegi nag kon xam ngeen ne bés bi bésu jigéen ñi la lii nag mooy Bercy waa Mbour. entrée bi 2000 la VIP 5000 ku bëgg ci ticket yi wooteel gaaw 77 833 33 22 833 33 22.